yàlla daf koo bind ngir mbir mu màgg a màgg a màgg mu daan dégg woote bi te xamul li koy woo fu mu féete moo tax mu daan waaxu rek ci àll bi bu demee ba mu yàgg mu ne tarfet jooy jublu feneen nee na booba li koy woo xamul fu mu féete waaye mi ngi koy woo rek muy dégg baat bi te fas ko yéene wuy ji muy def léeg-léeg mu am ci métit lu toll ne Socrates dee mel ne ku ñuy wocc ci ruwam léeg-léeg mu mel ne asamaan si dafa daanu ci kaw suuf mu nekk ci diggante bi waaye mu doon nit koo xam ne li ñuy wax kaamil daf ko doonoon al kaamil dañ ne man laa yutfi'u nuuru ma'rifatihi nuura wari'ihi al kaamilul muhammadi mooy ki nga xam ne wilaayam mat na wilaaya bu matee ni ma waxoon ne ci saahir noonu la jullit ñi mel ci ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax mel ne jënn jëmm ku ci nekk di cër bu ci metti yaram yépp feebar wilaaya ci boppam noonu la mel te wilaaya noonu la doon ci nubuwa di ab bànqaas ci nubuwa nga xam ne borom wilaaya bu mat ci ba àgg ci siddiqiyatul uzma day mel ne ndox mu sotti ko ci géej gi mooy lan mooy nubuwa mooy secret suñu borom bi nga xam ne dara génn ko loolu moo tax mu mën ne jaamu naa suñu borom tabaraka wa taala ñetti junni at te tënuñu aadama ndax jàng ngeen ne leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom bindee ci juróom-ñaari géej la ko tëmbal géej gu ci nekk na fa di sabbal suñu borom ci xeetu sabba woo xam ne moo ko njëkk a sabbal te moo koy mujjee sabbal lu tolloog xuquban mooy ay junni at te boobu yépp suñu borom xoolaate bu ko mu fekk ruuxi anbiya yi ak awliya yi maanaam siddiqoona yi ak aqtaab yi génne ci loolu moo tax ñu attanoon yen bi nga xam ne suñu borom daf leen ko daan teg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee ba tawat ji metti ba àgg ci dayob metti ba mënatu la dox dégg na nodd gi muy woote bi yàlla amatul jàmm amatul sago yëgatul métit yëgatul dara waaye fekk kàttan gam jeex na mu ne bëret mënu la jóg mu sukkandiku ñu roof ko alin ak Fadl roof ko muy dox tànk yi rëdd suuf si di diriku teewul mu dem sa jàkka ji julli kon noonu sëñ Touba radiyallahu taala anhu tawat joj daanaka dem na ba mënatu la yëngal benn cër ngir tiis mu ko suñu borom teg waaye bu déggee nodd dootu am jàmm day def bër def ñett ba mujj ne dañ koy nëbb nodd gi ngir bañ mu dégg ko ndax coono bi muy toggoo rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtu wax suñu borom tabaraka wa taala nee na waxtu woo xamee ne ab jaam temp na jëm ci man ma waaxu jëm ci moom bu waaxoo jëm ci moom ma cal jëm ci moom kon gaañoo ñu nga xam ne ba kenn jógul la ñu jógoon jëm ci seen borom ñoo làq yiwu adduna ak yiwu àllaxira gaañoo ñi nga xam ne ñooy nit ñi juddoo istidaad juddooye defar gu yàlla defar ba mu mat ñu jaar ca yoon wa nga xam ne ñeent lañu danañ dem ba duñu yëgati ci adduna dara lu dul suñu borom ku ñu wax Rabi ibnu Xaysam romb na dëgg bu soy ak weñam ba mu xonq weñ gi fàttali ko safara mu dal di xëm sedd guy ñu yenoo ko fa ndax tiit rek keneen ku demee ne moom soy na ab soy ba mu xonq cur ci safara xelam dem ci suñu borom tabaraka wa taala dem ci màggam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi mu dal di duggal loxoom ca taal ba téye weñ ga ba mu sedd ku ñu wax Dunnunul Masri yi nga xam ne wàllu kaamil bu doy kéemaan la woon dafa xamoon Cheikh Abou Yazid al-Bustami Cheikh Abou Yazid al-Bustami moom la Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax ci ya rabbana ilayka ashku haali ba mu ko yónnee ndaw la dafa bëggoon a xam maqaamam Cheikh Abou Yazid al-Bustami ndaw la mu yónni ba mu demee fekk mu toog daf ko laaj ne ko man de Abou Yazid al-Bustami laa bëggoon a gis Abou Yazid al-Bustami ci boppam ne ko ana kuy Abou Yazid al-Bustami man maa ngi ko bëgg a gis booba tey maa ngi bëgg a xam kuy Abou Yazid al-Bustami man xamu fu Abou Yazid al-Bustami féete mooy kan ndaw la dal ne kii dof la dal di dikk bi mu dikkee wax ko Dunnunul Masri ne ko man day ka ma gis dof la nettali ko li mu wax mu dal di xam ne dafa toll ci maqaamam xëyba moomu daan ko waxtaane insha allah maqaamam xëyba moomu moom la aarifoone yi di toll bala ñu buñ ci jógee dikk ci shahada aarif nag biñ ko laajee Seydina Junayd lan mooy melaw aarif dafa ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi
biñ ko delloo laaj mu ne kaana huna fa zahaba ñu ko dellu ko laaj mu ne kainun ba'in ay kainun fi zahirihim al xalqi wa ba'inun anhum al xaqi fi batini xëy ba boobu nag am na lu ko gën a kawe ba tey mooy li ñu tuddee sukkur mooy mandité moom lu koy waral feeñu bu suñu borom feeñu ci taaram ba nga xam ne amul dayo taayar ba nga xam ne mënoo fi koo melal dara mënu koo jàpp bu ko defee ruuxu ki ko gis ki mu feeñu dana mandi ba mel ne ku mandi ci sàngara du xamati fu mu nekk bu ko defee xol bi day gëlëm xel mi ci boppam day réer boobaa mu toll ci li ñuy wax xaal loolu mooy maqaamam jëm bu dellu siwaatee ba toll ci di faggu di jaamu boromam mooy farq xijaab lay doon boo xam ne mooy dox digganteem ak loolu le waxtu wu dellu see waaye foofu itam gaa ñi dañ fee wuute dañ fee rawante gu sore koo xam ne daañu ko misaal ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci boppam daana wax ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullah maanaam an sahli min as-sukri allazi afaqtu minhu bil hululi fi maqaami al-farq yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na damay jékki-jékki lëf muur sama xol labal ko ba damay jéggalu sama borom loolee di muur xolam du dara